mooy li am solo te sëñ Babacar nag ñépp ko seddeel dal ñépp ko seddeel dal ku daloon tabarkal dafa dal te daf lay yarit ci dal moom boo doon tukkil àdduna it dangay dal rek waaw waaye ci biir dal gi mën nga fexe ba tukkal àdduna on s'en fout loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais dal moom mësuma gis mukk nettali naa leen ko ba tey kilifa yépp li leen jaaxal ci moom dal gi mu dal waaw Mohamed Yahya dafa daan wax ni ma raaytu ahadan ala wajhi al ard yataaddabu ma annaas misla ma yafaluhu Sëriñ Mbay hada teetal loolu daf ko daan wax góor gu mag gi àndoon ak shérif bi tey laajte kii mooy kan hadihi sakina wa hada al waqaar dal gi mu dal ak ni mu respecté boppam Sidi Ali yu ni ko yataaddabu ma al xaq am na benn maam bu nga xam ni kéemaan la ba tey kenn xamul mooy ban nit dafa mel ni dafay nëbb man nag daf ma jàppi sët te duma wooye Cheikh mukk maam Samba rek la may wooy nee na ndax daf ma sédde maam Samba Abdoulaye yàlla àtte fu nu wéet ma ak moom mu ni ma maam Samba ma ni ko Sow mu ni ma sa papa mooy yaru moom daal loolooy àdduna yaru sëñ Babacar daal ub na bopp te kat benn phénomène la bu nga xam ni gis nga bu mag ñi nekkee ci salle bi di xaar sëñ Babacar ñi ci des nekk ci perron bi di waxtaan fa la leen di romb ñoom ñëpp dem ba ci buntu chambre sëñ Babacar si du fëgg de dafay ubbi rekk dugg bu ko defee góor gaa ngi ci biir soxna saa ngi ci biir man maa ngi taxaw su ñëwee du nuyoo suñu xaaree quelques secondes mu génne paquetu cigarette am ak di commencé di tox bu ko defee góor gi dafay sëgg rek di muuñ rek pour wax la ñoom ni ñu xamee doomu aadama parce que kenn xamul boobu situation la kenn xamul ko moom daal du fëgg bu ñëwee fa lay romb mag ñi bu ñëwee mooy ubbil boppam bunt bi dugg ci biir génn si paquetu cigarette am ci kanamu sëñ Babacar commencé di tox bu ko defee man ma taxaw rek bu toxee tox ba xoolam sedd mu ni jigéen ji astu mu ni ko Sow mu ni ko noq maañ mu ni ko baax na boo ko laajul niñ ko war a laaje tey doo añ bi bu ko defee mu ree ba tëdd ci suuf ni ma maam Samba waxal sa yaay ni ko mu defaral maañ mu ni ko waaw kay noonu lañ koy laaje su ko defee su dee génne ni ma maam Samba kay gungem mu ko gunge ba kenn nekkatu fa mu ni ma maam Samba ma ni ko Sow mu ni ma sa papa mooy yaru kenn xamul boobu situation la pour wax la ni ñoom ñoo xam jëmmi doomu aadama ñoom rek ñoo ko xam yar nañ leen ca seen fatxu àgg na ca seen lépp àgg na ca yàlla leen ko defal kenn mësul gis lu mel noonu tabarkalla mais maam Abdou lu nekk xam na ko lu nekk te lu nekk la ma daan digal kenn rek la nangoon di ko ci def seede muy Umar Samb bu dul Umar Samb bu nit yëngoo rek mu noppi waaye daal maam Samba sa papa mooy yaru sëñ Babacar dafa jaaxal ñëpp la jaaxal lu dul xanaa bu meree de moom kenn duma gën dëkk ak moom yàlla xam na ko
yooyu nag héritage la ñun ñépp a ko bokk góor ak jigéen wallaay ndeysaan ñun ñépp a ko bokk te wax naa leen ni li ñu délégué ci ñun juróom yi ñu délégué ci ñun kenn du ko délégué ci jëmm ba noppi di ko sàgganeeti mënul nekk loolu mënul nekk te surveiller xale yi dafa jar lu nekk mais ñun dañuy yàkkamti débarrassé ci ñoom waaw jox ko ñaar fukk rek ni ko dawal jëndi nàngam fekk danga ko bëgg rekk débarrassé ci moom te xale yi dañu mat di surveiller parce que alalu yàlla lañu te ñu mel ni cheikh nga xam ni dañuy surveiller tarbiya doomu aadama li ñuy daj ci xaleel ci côté boobu kenn mënu la ko nettali cheikh mësul nangu doomu boppam génn dem ci bitig bi di jënd mësu ko nangu ba ñu xëy di mag tere leen mbedd mi ba faw buñ ne dañuy jëndi ndàngam mu ni toog leen ñu toog moom mu dox ak tànkam dem jënd leen ko ci bitig bi indi jox leen parce que xaleel dañ koy surveiller boo yaree benn xaleel dana yar xale yi ci quartier bi yépp maa la ko wax waaye bu dee mag nag xam nga mag dafa bari tappale yi muy yare xaleel dara du ci dëgg ci moom ma wax la ko te bari na ku la ni wala fa ni bootaay bu wéyee jekk léeg-léeg nga gis mag mu la ni mbootu wurus lañ ma daan mboote te du dëgg maa la ko wax moo tax xaleel boo ci yaree benn xaleel bàyyi ko ci quartier bi dina yar xale yépp loolu mooy li nekk di leen surveiller wax naa la ni bés bu bakkan collaborer ak atifa àdduna tukki foofu la ñuy surveiller waaye feegu ruux di collaborer ak fitra di leen surveiller tabarkal yow nag yaa koy natt yow ci sa bopp yaa koy natt yaay natt xale bi nooy def ak moom ak fan la fitra bi toll ak mantiqam boo ko dul def rek boo ne danga koy yar dangay nax sa bopp maa la ko wax su ko defee nag tubaab yi ci seen bopp juróom licence yi wutal nañ ko juróom benn féetale ko artistes yi moo tax il faut que les artistes fassent attention il le faut absolument ma am sax benn wëllëre critique d'art la mosuma gis ku mel ni ma benn bés ma ni ko am na ku ñoo wax xam na ko Picasso ma ni ko dafa def exposition ñu dem ca mu ni ma duma ànd ak doomu Babacar Sy di dem ci exposition Picasso parce que Picasso c'est pas un artiste c'est un farceur seetal loolu ci koo xam ni ñëpp a ngi ko yaakaar ci wàllu aar moo tax côté boobu bari coow boo demee tugal léegi y a les artistes c'est vrai ça il faut le dire mais il y a les guignols aussi seetal loolu mu mel ni yooyu yëpp dañ koy sóoraale dañ koy yóbbuwaale moo gën bu ko defee lu nekk li ñuy wax yëpp pare na ku fi nekk te sa làmmiñ daw na ci maa ko xam mu mel ni kon nag nu jàppe ñëpp rekk ay mbokk jàppe ñëpp tabarkàlla ay wëllëre ndax yi paase yëpp nun doxal nañ ko ci yàlla nu daan dimbali ñu di ko doxal ci seen biir mu mel ni rekk it jigéen ñi seen taxawaay moo fi indi mag ñu baax ñi
jigéen ñi seen taxawaay moo fi indi mag ñu baax ñi ñuy ñaan rekk yàlla loolu di continuer ñaan yàlla loolu di continuer mu ngi tolloog nag jamono léeg-léeg mu yomb léeg-léeg mu jafe parce que buur bi moo ko bëggee noonu te li ñuy tudde développement dañ ci xas dugg te yàlla dafa jox yonent bi benn interrogation pour mu interroger waa mujj jamono lu tax ñuy yàq site yi nga xam ni ñoo nekk ci planète Terre parce que nga dégg lool yàlla moo sant yonent bi pour mu interroger ñi nga xam ni ñoo amee développement planète Terre lu tax ñu yàq ko wax ko ni ko laaj leen atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathu wa tattaxiduuna masaani'a la'allakum taxluduun wa ida batashtum jabbaarin loolu ba léegi tubaab yi mënuñu ko tontu parce que dafa garaaw yàlla dafa wax yonent bi pour mu laaj tubaab yi lu tax site yi ci kaw suuf ñu yàqu ko site bu nekk ñu tabax fa lu amul njëriñ lu ni yëng-yëngaaral te amul njëriñ site ba ca des ñu teg fa lu ñu naan usine te usine ba amalul kenn njëriñ seetal loolu kenn waxu ko Jibril waxu ko yonent bi waxu ko yàllaa ko wax ndax bëggul ñu yàq planète Terre te tubaab yi ni ñu développé àdduna bi baaxul moo indi coono bi atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuun xam nga tubaab bi def yépp ba defee ni sottal na yàlla ni ko ci foye dëgg nga nekk seetal loolu pour wax la ni mode développement bi tubaab yi def dëppoowul ak bi yàlla bëgg ci kaw suuf loolu fitnaal ñépp atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuun kullu hada yaudu ila al abath te abath ci mag muy foye dëgg mag mu nga xam ni ba yàlla di liggéey planète Terre fekkewu ko mu liggéey ko ba noppi wàcce la ci nga ñëw site boo gis def fa tabax bu kenn xamul lan la site boo gis samp fa usine bu kenn xamul lan la ba noppi dëgg ca ni daf la may doole ngay gëdd nit ñi di leen maate na loolu yàlla nee na xanaa dëkk bu mu am dëkk ba warul am cimetière parce que am na loo xam ne ku woote ni def nga ko war nga mën am kàttanu bañ a dee atabnuuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuun wa tattaxiduuna masaani'a la'allakum taxluduun wa ida batashtum jabbaarin seetal loolu mooy li ngeen di tiitaru yépp di ko tiitaroo teguwul ci noblesse ci banditisme rek la teg vous êtes tous des bandits yàllaa ko waxal boppam ci làmmiñam moo tax nun yàq nañu planète Terre ba noppi yàq nañ ko dama ànd ak sëtu Colbert ñu dem seeti château de Versailles
mu ne ma ndax mas nga fi ñëw ma ne ko téeméeri yoon ñëw naa fi ba tey mu ne ma loo ci wax ma ne ko mais c'est pas un lieu de résidence, c'est un asile psychiatrique. te dëgg la yëngi-yëngaaral jooju rek yàlla nee na abat la yow du ital abat mooy kuy foye dëgg te ne di ci tiitaru di ci boole defal espèce u bandi nga rek moo ko wax de yonent bi waxu ko Jibril waxu ko yàlla ci boppam ci làmmiñam bu tedd bi moo ko wax mu mel ni kon nag yooyu yëpp dañ koy yóbbaale xam nag li ci des ak si néew buñ ko mënee rawale ñu rawale ko buñ ko mënee rawale walla luñ ci mën a rawale rek ñu rawale ko moo gën te itam bàyyi xel ci ni yonent bi am na lu jege 7 milliards ndongo ci kaw suuf waaye lu ñu soxla keneen a leen koy jaay lu ñu soxla keneen a leen koy jaay te la ca yées xaalis biñ koy jënde yonent bee ko moom bu ko defee bu dee gànnaay nag loo gànnaay boo jënd pour beneen jullit boo ci rey ngay wut seetal loolu yooyu yëpp a ngi ci te yooyu yëpp dañ ko war a corriger nag moo gën de ñu ne woon rek nu waxtaane ko noonu te appliqué ko ñu appliqué ko moo gën nag yàlla di nu dimbale nu taxaw ci lu nu mën rek te xam sunu bopp tabarkalla yàlla buur bu baax la ñu ne woon rek nu ñëw ndokkeel leen ci guddi gi waxtaanal leen yonent bi tabarkalla nun ñëpp xaj nañ ci moom